bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim barke Xaadimu Rasuul sidqu saana illaa bil munaajaat wa abadan ahna yati alhaati dalla haleya ulama ulawliya man la yasalu quwwati wal awliya xasidati faaxat xasaa'id al kiram wali taqud abadan xayral maram hadiyati mujizatil kullal malik kana munasiyan wa asahul malik mahatawaajat nasarana liya bila ilaha illallah mahatawaajat nasarana liya bila ilaha illallah Sëriñ Saliou Mbacké Sëriñ Saliou Mbacké Sëriñ Saliou dem na Sëriñ Saliou dem na Sëriñ Saliou dem na Xelkom de jooy na am daare jooy Sëriñ Saliou Mbacké ñibbi na Xelkom de jooy na am donge jooy Saliou dem na daare jooy am jëmm yee jooy Sëriñ Saliou dem na Xelkom de jooy na Seex Saliou joojale waay am na me jooy Seex Saliou dem na way fu ni jëleete funi jëleete waajada fadi gone ki tam-tamal jakka yi jooy na am jumaaye jooy Sëriñ Saliou dem na miskin yi jooy na am fakir ya jooy borom jannatu dem na miskin yi jooy na Seex Saliou joojale waay am fakir ya jooy doomi Sëriñ Tuuba ja dem na miskin yi jooy na am fakir ye jooy sakum dooy dem na xasida yi jooy na wa kaana haqqan jël Sëriñ Saliou mafatihul bisri jël Sëriñ Saliou jalli batal maraqib jël Sëriñ Saliou Sëriñ Saliou dem na Sëriñ Saliou dem na way fu ni jëleete waajada
fabi ko nekk tam-tamal xaside yi jooy na am donge jooy Sëriñ Saaliw dem na woy Seexu Saaliw woy Seexu Saaliw Seex Saaliw dem na woy Seex Saaliw borom dem na ko Baay Saal dem na woy Seexu Saaliw Seex Saaliw dem na woy Seex Saaliw borom ñaari daare kanga bu dem na borom jawaan ge ceeroon xay ga Baay Saaliw dem na Sëriñ Saaliw dem na aduna yaa ka mën a wor xamoo lu baax xamoo lor lu fi taxaw daga koor Sëriñ Saaliw dem na Sëriñ Saaliw dem na Sëriñ Saaliw dem na wajal tawassuli liman yad'u bihi sahadata darini wa firli bihi wali yajud wali lasi dahani lilasmi dar ridwani wa bi sahadati wa bil himaya an jumlati wasa wal hinaya wa bi najati min su'al al-azab wa sakarati mawsat wal usab wa bil busarati bi sururi hinda mamatina wa fil nusuli wa salliman ala nabi wa alihi ma sa'adun nujibi wa fil alaya wa fil jami' لي وجملة سحابي أسمي واغفر لكل شيء تعلق بيا وحقنا سعادتي يا ربي يا والطف بنا وخونا وكلنا وهب لنا حسن ختام ربنا وسلم على نبي وسلم waqdi bi ajat kull muslim addi Sëriñ Saaliw. bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dóolati.